bismillahi rahmaani rahim tey jii ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Mbacke Bari Bunda Mbacke Bari xel yëpp dem ci xale jeunesse yi nga xamante ni ñoo fi yeewoo ñi fi def jant gi nga xamante ni moom la ñuy ndokkale Serigne Touba ñu ko organisé ay xale la sama càmmooy maa ngi ci ki nga xamante ni mooy Serigne Laye sama ndeyjoor maa ngi ci ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Kébé kon bu ko defee damay daal di laaj Serigne Fallou Kébé di leen wax jant gi lan mooy sabab bi bismillah. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu di leen ziar leen nuyu sëñ Fall waaw cant gi li sabab li dan di ay xale dëkk fii nga xam ne mooy Mbacke Bari doon ay jeunes tamit liggéey sëñ Touba ñor ñu bëgg ko tamit yaakaar sëñ bi lépp loo xamante ne bii sëñ Touba moo kii rek dañuy ñor daal dañ ciy dugg ba mu jeex xam nga li gën a yokk tax ñu dugg si loolu la tamit ay xale lañu xam nga ñu sàkku bu baax dimbal ci ñëpp daal nga xam ne dañuy doog a door ñaan yàlla jëm ca kanam a kanam di ko fekk ay cant yi mag a mag bu ñëw dàq sa morom loolu daal la ñuy sabab kon nun laay def rek passe micro bi sama comme ni mu ko waxee woon rek ci début bi ki nga xamante ne mooy Serigne Laye ñu gën koo xam ci mën naa ne Ndiaye Laye Testes nga xamante ni moom lépp lu dul yoonu murit da ciy sawar mën naa ne bi mu fi ñëwee yàggul waaye mën naa ne koñ bi ràññee nañu ko ci liggéeyal Sëñ Touba kon bu ko defee dama koy laaj na ko laaj yow tey jii lan nga yëg si cant gi lan mooy tey jii lan moo la gën a neex si cant gi. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen dégg di leen ziar di wax nag cant gi moom daan war lu ko quoi ñu sant Sëñ Touba rek waaw ndax man boo dëkk see si koñ bi yàggul waaye bu fay ñëw fekk fi ay góor yàlla yu positif yoo xamante ni bëgg Sëñ Touba ak liggéeyal ko rek moo leen tax a jóg ma ñëw fekk leen si man di ma bëgg Sëñ Touba bëgg ko lool ma ne leen gars yi moom lu ñu dugg naa si dugg loolu moo taxawal cant gi ba tey ji cant gi nekk nii waaw ñi ñaan yàlla xam Sëñ Touba fayal lépp lu ci def waaw loolu lañ si amoon lu ci wax. organisation yombul nee naa bu jegee ñii la bu ba yàqoo tamit ñii la nga gis leen nii ñu taxaw nekk ay bayfaal yoo xamante ni dañoo takk rek taxaw pour liggéeyal Serigne Touba tey nag seen télévision TGR la télévision du groupe référence tey mi nga xamante ni moo ngi fi nga xamante ni mooy Mbacke Bari concernant le cant de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nee naa la ku ko liggéeyal gis ko loo ndaw loo tut am nga ci cër kon nag bu ko defee damay delloowaat micro bi Serigne Fallou di la wax Serigne Fallou gis nañ tey gars yi ñëw ay hôtesse yaa ngi dégg mën naa ne cant yi am na mais raar na ndax hôtesse yi seen bëgg-bëgg la wala da ngeen koo xalaat ni def ko wala ku nekk da ngaa jékki-jékki rek ñëw rek indi sa yére. waaw hôtesse yi maanaam nekkul loo xamante ne bii ku nekk da ngaa jël indi sa yére dañuy jël lépp loo xamante ne bii lépp loo gis rek ci àdduna maanaam aw yoon dajee baax yaa ngi dégg
tamit mu doon loo xamante ne bii ñun maanaam mën na ne ñoo ko fawee ñoo ko kiyal suñu bopp daal mais tamit mu doon loo xamante ne dañ ko def ngir booloo doon benn ba nga xamante ne bii tey ndax mbooloo mooy doole lañ wax ñi àndandoo nekk benn ñun ñëpp xam nga tey loolu kese daal mooy tax ñi kii kuy def couleur bi nii tamit bëgg a booloo rek jëm ca kanam daal loolu kese daal. Ndeysaan Serigne Fallou Kébé ndeysaan ku ko gis xam ne taalibe Serigne Touba la kon bu ko defee damay continuer waat micro bi sama ndeyjoor gi nga xamante ni mooy laay dañoo gis cant gi maanaam loo xamante ni gëj dafay am yaa ngi dégg mbooloo mi ñëw na télévision bi ñëw na la présidente du TGR yow TGR tey jii nii yow ba nga leen gisee yow lan la def. waaw TGR bu lay gisee ñu ñëw suñu cant gi dem si am fier ak contentement boo xam ne nii mënu ma ko wax ndax benn même bu dul dara yow suñu xarit nga suñu waay nga en même temps suñu dëkkandoo bu baax nga waaw am nga bu la neexoon nga ne TGR du ñëw fii Touba affaire yooyu noonu mais da nga ñëw ànd ak gars yu baax yi yëpp ñëw si cant gi ngeen ñuy filmer affaire yooyu noonu xam nga ñun daal am ñu leen ñuy wax TGR daal ñu ngi koy ñaanal jëm kanam rek waaw ca kanam dañ koy ñaanal incha allah ñëpp danañ dugg si biir TGR incha allah. kon lu ma leen wax chaque jour leen abonnez-vous sur la chaîne du TGR www.tgr Sénégal nga xamante ni ñu ko organisé moom mooy ay jeunes bawol mën naa ne ñoo xam ne dañoo am volonté pour jëmmal Touba kon bu ko defee kon TGR fii la ñëwoon tey ji nga xamante ni mooy Mbacke Bari interview ñaari xale yoo xamante ne ay jeunes lan ñaar ñoo xamante ni bëgg nañ Serigne Touba kon maa ngi leen di jox digg rendez-vous ba ci kanam ndax programme bi jeexagul dañuy continuer rek di ànd ak mbokk taalibe yi kon bu ko defee sama gars yi maa ngi leen di bàyyi ngeen dem continuer ci liggéey bi. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أحببت رب العالمين وعلم وانخال صدري لكلكل وجسد أحببت رب العالمين مع الأنوار
الكريم وجسد ناجيت زاد بالرب قلبي ولم يكن في سمر يبلغ إلي خالق في سفر زفر مستغنيا بجندي في خلجي لم ينهي بارس وفيدها إبليس لا لم ينهم أو Bamba tey ñuy fekkowaat ñaari élément ci kuréel gi ku ci mel ni Soxna Ndaw ñu ko xam ci Yaay Fall ak suñu mooy ki nga xamante ni moom mooy Soxna Assa kon bu ko defee damay posé waat question yi rek comme si ñàkk gi rek kon bu ko defee damay daal di commencé si wax di ko nee naa la bu lekk yi doyee ñoom la bu neexee ñoom lépp li nga xamante ni moo fi ci biir nit ñi ñuy wax defar kon Soxna Ndaw dama lay laaj yow jant gi ñoo ko gisee dara Baye Fall dëgg yàlla am parce que dëgg yàlla ndax affaire yi ba mu commencé ba léegi depuis boobu ba léegi ñu ngi ciy jàpp ñun Yaay Fall yi di ñu ci wax suñu xalaat di ñu ci teg ay conseils lu nekk ñu koy def ci affaire bi ci bëgg lépp bëgg ci Cheikh Ibrahima la ñun dañoo bëgg Cheikh Ibrahima ba jeex ndax ay mën dëgg day bëgg Cheikh Ibrahima barke Serigne Fall lépp rek Serigne Touba moo tax ñu koy def sant Serigne Touba lañ wax te li ñuy sant Serigne Touba yàlla ñu ko Serigne Touba jàppale waaw ndax yéen ay dëgg man jara jàppale ngeen ndax yow bu baax ngeen ndax yow am na mënoon ngeen a organiser leneen loo xamante ne nii jëm ci yoon Serigne Touba waaye lépp lu ngeen di def rek ci yoon Serigne Touba moo tax ñu gis waaw yàlla Serigne Touba jàppale waaw kon Soxna Ndaw moo doon wax noonu ba tey damay continuer ci interview ak sama élément yi kon bu ko defee damay daal di jàll ci Soxna Assa di ko laaj yow tey tamit cant gi tey jii boo gisee soxna yi booloo yow lan la def lan nga yëg wallaay dama mbégte ak kontaan bu baax ndax ay gone bu ñu jógee da lañuy jàppale dem jàpp sëñ Touba moo leen di gën a jàppale damay wax ne man moom bu ndaw a waxee wala bu ñu seeti daal ndawaa si waaye am na yàlla ci biir waaye jàppale ndax ay gone ndaw bu ñu jógee rek dañuy dem sëñ Touba te dara taxul leen du xoolu dara sëñ Touba da leen jàppale parce que dëgg la yàlla yàlla amiin amiin Soxna Assa kon bu ko defee damay daal di woowaat yeneen ñaari élément ci kuréel gi rek ndax nee naa programme bi yomb waa ba damaa dem damay posé waat Soxna Ndaw beneen question waa boo gisee présence PGR fii nga xamante ni mooy Mbacke la télévision du groupe référence créée par des jeunes Bawol Bawol tey télévision la ngay leen di conseillé. am ci ñoom yëg-yëg bu baax a baax di leen sant di leen gërëm ndax jóg dafa metti ndax mënoon nañ leen a woo ñu bañ a ñëw waaye nag ñu ngi kontaan bu baax a baax ndax Mbacke Bari meloon na melukaan boo xam ne yaakaar na dañ dem ba lamp di fi tàkk sax ba rajo fi ñëw ñu ngi sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yéen li ngeen bëgg ci seen liggéey bi yàlla ko Serigne Touba def yàlla ko Serigne Touba def kon bu ko defee damay bàyyi Soxna Assa
soxna Lawa ñu daal di dem si liggéey ba nee naa la mun jot kon damay daal di waat yeneen ñaari soxna rek bu ko defee ñu continuer ba tey xaalis bi xaw a manqué lool wàllum koom-koom bi manqué lool waaye itam ñu gëm ne lépp Serigne Touba lañ koy defal delloo ko ci waxi Cheikh Ahmadou Moustapha ji moo xool mag ñi ne leen bu mu sooboo liggéeyu jumaa ji ba waxtaan ceeg ñoom ba noppi am ci ku yolleeku ñëwaat ci moom daal di ne ko ñun de buñ sañoon nga tegaat liggéey bi ci suuf ba ci kanam ndax jamono métti na te xamoo li ci tabax mu daal di koy tontu ñetti baat ne ko wax nga dëgg de jamono métti na xaw ma li ci tabax daal dina ko xaw ma li ci tabax de waaye xam naa ne li Serigne Touba duggee ci seen jëmm yii tabax leen bañ sopp leen tabax junni jumaa bu gën a yokk daal na ko wax nga dëgg de xaw ma li ci tabax waaye jëmm ji ñuy tabaxal laa xam mooy Seexul Xadim liggéeyub Seexul Xadim nag mënatul a xaar tey ak ëllëg fas na maa yéene lu ma fekkee rek ak lu ma ci fekkee rek ma def ko kon liggéeyub Serigne Touba jërul di xaaree tey ak suba fu mu la fekkee rek ak lu mu la fekkee rek defee ko noonu di séentu suba liggéey bu gën a mag nga defaat ca lam la fekkee kon noonu rek ay liggéeyub Serigne Touba nañ leen di xamal ne daal ak cantam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem suñu waajur yi nga xam te mooy Serigne Mor Abdou nii leen di xamal ne moom itam sant na leen bu baax a baax a baax gërëm na leen ñu fee mun ta wax ba wax lu weesu li suñu waajur Serigne Mbaye Gueye wax waaye itam sant na leen bu baax a baax a baax gërëm na leen ndax bëri na ci tout tànk yoo xamante ni amaana bu ñu jaarul ci daara mi bokk nañ ci ñi yaroo ci kanamam mu bokk ci ñi yar kon bu gisee ñu judd wala ñu màgg di taxawal lu rëy lu mel nii kon loolu ak cant bu rëy rëy la yéen ñu leen ci sant bu baax a baax te di leen soññ itam ci ñu jëmale ko kanam ñu bañ cee dellu ginnaaw benn yoon bañ cee yokkat nga xam ne liggéey Serigne Touba amul tànki kanam amul tànki ginnaaw waaye tànki kanam la am képp ku ci jàpp benn liggéey ci liggéey Serigne Touba te ne moom nga koy liggéeyal mu xaw a sooxe baa mu dellu ginnaaw xoolaatal ci sa bopp waaye Serigne Touba manqué wu dara dañ di ko montali dara lépp lu manqué nag ci jaam ni la manqué kon yàlla ñu suñu borom suturaal dimbale ñu ba ni Seexul Xadiim bëggee ab liggéeyam di ko defee noonu donte mënuñ ko defee itam lépp luñ ciy juum wala lépp lu ciy rëbb du ñu ko dimbale du ñu ko làqal te du ñu ko suturaale ñu suñu matal la kon loolu moo fi doonoon seen i kàddu nee nañ itam ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm bu baax macha allah. muy Serigne Mbaye Gueye daal di koy jox ak kaamilu alquran bu mat sëkk tegal ko ci ak sijaada kon lii ak sant la bu baax a baax li mooy wane ne wax dëgg yàlla am nañ mbégte mu màgg a màgg ci jëmm ji bu baax a baax ñu di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ndax gépp kilifa bu ñu xool ba décoré le lu toll ni kaamilu alquran ak sijaada xëy na misaal la ne kii moom ci lii rek la yëngu lii rek moo yitteem damaa dégg jënd jëw doon wax ne mag de su amee juróom fukki at su yeboo jaamu yàlla ndax amaana la ko rëccoo ci alal duutu ko mën a dabaatal su demee ba am juróom-ñetti fukki at su yeboo di wéet ndax bu bëggee dana wéet bu bëggul dana wéet kon wax dëgg yàlla bëgg nañ bu baax a baax a baax kontaan nañ baax xanaa di sàkku rek da ñaanalaat tutaan ji bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla ñu am yéene lañ ñu am yéene lañ ndax mbooloo mu toll nii ci ay tutaan wax buñ dajee te xëy na sax nag nattu mën naa am waaye doo dégg mukk ñu ne di war a nangam wala yóbbu nañ leen gendarmerie war a dem nañ fe war a def nañ nangam loolu kenn mënut a wax dara lu dul dimbalul yàlla la loolu nag yàlla sax dàkk barki Serigne Saliou kon mu mel ni mënoo cee ñàkk sànni ay kàddu rek. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sës nañ ci mënuñoo bañ a wax waaye xol bi seetlu kuy xel mi dal na ndax ñu ngi ko junjee noonu rek la jëm tout tànk yu nekk ci koñ bi mënoon a def neneen ci fànn yu leen neex bu dee koppar yu nekk ci poos ña lay furaatu ñu ko mën a def bu dee jot am nañ ko waaye nit dañ ko jël Sëñ Tuubaa te loolee suñu borom barkeel sama làmmiñ ci ñoom ndax dafa am lu ñu ñëw def dama leen doon
nee na dafa am yëngu buñ doon def ba mu leen rombee ne leen lii de gënaluma lii gënaluma ñoom ñu wax ko ne ko lii de danañu ko bàyyi nee na booba la teg ci bëtam ne bàyyi nañ ko nee na ñu doxal ay at ñu am beneen xalaat xëy ñëw na ko dañoo bëgg a taxawal ak cant nee na kon bu fekkee ne ak soppiku la doon seet ci ñoom am nañu coppeeku jëm fu ko gënal muy ci liggéeyal Seexul Xadiim wëlbatiku cëral ko ci kaw li mu yor nee na bu doon ne saa bu ñu xëyee nee na saa bu doon ne saa bu ñu xëyee jox ko convocation mu ànd ak ñoom ci yoon doo noppalu te yéen itam du ngeen noppalu te loolu yëpp amu ci nee na comme moom moo ñu war a sant ak mboolem magi koñ bi ak gone yi nga xam ne ñoo ñu féete suuf te ëllëg ñu war ñoo roy ci lii kon nag nee na sant na bu baax a baax nee na fu mu toll ñu ngi ñaan suñu borom mu musal ñu ci lépp luy nopp ci barkeb Seexul Xadiim defal ñuy xéewal yu yaatoo yaatu te it nañu topp suñuy waajur ndax loolu rek ay ndam li loolu rek mooy mbir mi nee na lii ngeen ko jox nag xolam sedd na ci lool nee na waaye moo leen gën a xam boppam Serigne Modou Habib mii di suñu waajur ci alquran ku ko xam ci la ko xam musu koo génn mi ngi mel ni jën ci aw ndox boo ne ko lu lay dundal mu ne ndox lu lay rey mu ne ndox nee na noonu la suñu waajur Serigne Mbaye Gueye mel ci alquran kon lii ngeen ko jox dana ko joxaat mu sàkku ci moom mu di ci dëkkal bi ñu ci ñaanal bu baax a baax yàlla barkeel ñu ci barkeel borom Tuubaa amiin nee na comme ni comme suñu wajur Serigne Mbaye Gueye waxee moom suñu wajur suñu Modou Habib nee na ne xolam sedd yëpp nee na xolam seddee na noonu nee na bu doon sagoom koñ bu nekk nee na ndax tuutànk yii ñooy mujjee réew mi kon nag bu ñu baaxee réew mi baax nee na bu ñu safaanoo itam réew mi yàqu rek mag ñi moom mënatuñ ci lu bari yéen lañ yaakaar ci saahir ak ci baatin gannaaw bu Cheikhul Khadim wéyee ndax tuutànk kat ba sëriñ bi di formé yoon wi ñoom la taamu woon ba Abdoulaye tukki itam yoon wi tuutànk ko moom nee na jullit yi itam ba ñuy sosu tuutànk yi ñoo ko yore woon kon nag loolu sunu cër la boo xam ne nanu ko téye bu baax a baax bu nu fi bàyyi ko wala ñu néew doole fekk jëmbat nañ ko ci yeneen tuutànk yu judduwaat nee na loolu nanu ko bàyyi xel bu baax a baax nee na li mu dégg mu wax nu ko itam muy wayjur yi kenn amul lu gën sa wayjur nee na Seexul Xadiim ne ku mosaana ñëw ci moom dalay laaj am say wayjur soo ne ña nga fa mu ne dellul foofa lëggeel ma leen ba gisatoo leen bu boobaa sooy ñëw nga door a ñëw fi man ndegam Seexul Xadiim nag moo fonkee noonu wayjur kon de joxe naw yoon nañu toppatoo sunu wayjur yi te lu fi waay leble doo ko fayeeku lu fi waay leble doo ko fayeeku nee na nañu leble ci suñu wayjur yi bu ëllëgee suñuy doom fay ñu wassalaamu aleykum wa rahmatullah kon loolu mu mel ni loolu moo nekkoon kàddu suñu wayjur Serigne Modou Habib Gueye ak suñu wayjur nga xam ne mooy Serigne Mbaye Gueye macha allah mu mel ni kàddu yi soññ na bu baax a baax a baax a baax
soññaan nañu bu baax di ñaan lépp loo xam te ni déggee nañ ko ci rek yàlla ñu ci suñu borom defal ak dégg ak topp mu mel ni lii de wax dëgg yàlla ab jàngale la dañoo yëkkati kaamil alquran ak sujaara jox ko suñu wayjur Serigne Mbaye Gueye mu wax ne man maa gën lii xam ngeen ma waaye maa leen gën a xam sama bopp daal di leen kii de lii ngeen ma jox moo ko gën a yelloo ndax képp ku xam suñu wayjur Serigne Modou Abib Gueye xam ne ci samp daara la su ko xamee ba man ñaari tànk bi ma xam yëpp ci samp daara la ñuy kii ngi Touba kii ngi Ndakaaru kon kooku yàlla rek a seere yàlla njëkk a seere la moom ci alxuraan la nekk ñuy ñaan suñu borom yàlla guddal aw fanam lool guddal seen i fan te wéral seen i cër bañ yàgg leen fee fekk bu baax a baax yàgg taxawee lu mel nii kon macha allah bismillah. macha allah jërëjëf sëñ Maam Cheikh kon li nga waxee rek nit ñu def ni ak jàngale la. ñu toog fi di siyaar ñëpp rek di am mbégte ci bés bi léegi damaa ñëw ba toog ñu woo ma téléphone ci ko taw mu war ko daw yóbbu hôpital léegi rek mooy ngànt waaye yéene ji moo doon toog fekkee lépp ndax lu mel nii day doon lu ñu ñor lool ndax ñu kon Dakar doon bàyyi ko fa la ñu Cheikh Abdou Karim Mbacké ñun suñu Fallu fekk ñu nekkoon ci leneen ci baaxam baaxu seen Fallu mu soppi tuxal ñu fa ñu juddoo woon ñu bokk fa yedd ñibbi si Touba yaakaar seen Touba ak wóolu seen Touba teewaay boobu nag nga xam ne moo ñu indi fii su ñu ñëwee fekk fii waa Touba ndénkaan yi Sëñ Abdou Karim Mbacké fi ñu daan wax jëmee ko ci waa Touba bi wax ne waa Touba dañu war a xam ne ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy dalal nit ñi wax ne bu ma sañoon su ma dugg see Touba su ma gisee gan bi mosu ko ñëw Touba bu ñëwee Touba day yem ci ku mel ni sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma wala mu jëm ci ku mel ni sëñ Mbacké Soxna Lo ngir mu xam ne yoonu murid dafa am lu tëddee kon ndaw ñi nga xamante ne ñoo féete Touba te nga xam ne tey jii ci màggal gi rek bu ci jëlee misaal gis ne fépp la nit ñu bàyyee ko woon jëm si Touba ngir yaakaar bi yaakaar Touba ak sëñ Touba kon ñi nga xamante ne ñoom la yàlla dogal ñu dëkk Touba di yeewoo Touba ñooñu seen taxawaay dafa war a doon taxawaay bu wér bu rafet ba tax na kon lépp loo xamante ni lu yoon bi di digle la rek ñoom ñoo ci war a njëkk kon bu ñu ñëwee fekk ay ndaw yoo xamante ni mënoon nañu taxawee ñeneen ci biir dëkk bi ñu woote cant bu mel nii day doon mbégte ci ñun ñi nga xamante ni dañoo bàyyee ko woon fenn ñëw teg suñu bët ndax ñun kat bëgguñu ko nu découragé la ndax la ñu gedd ca fa ñu bàyyee ko jëndee ko ak Touba bu ñu sañoon loolu bu ñu ñëwee biir Touba dañuy gis ñu gën di dolli ko ñu gën di xéewale ndax suñu yaakaar bi gën di yokk waaye bu fekkente ni dañoo ñëw fii fekk jikko ya nga xamante ni moom lañ bàyyee woon fa nga xamante ni fa lañ juddoo woon gedd ko bu ñu ñëwee fekk fi jikko yooyu ndaw ci biir dëkk bi day doon loo xam daf ñuy découragé kon bu ñu ñëwee fekk ngeen doxalee ñun suñu xel day dal ci suñu bopp dal ci suñu bopp kon ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaan ci baaxum sëñ Tuubaa yàlla ni gën a yokk rek dana jëm ci kanam Maamoor ni ma ko waxoon doon sàkku loolu nag ngir ma teew ngir gis ci fi may doxee rek ak yéene woon ma ñëw xamante ak gaa yu baax baax waaye ndox daf maa dal léegi rek ndax damaa ñëw ba toog ñu woo ma te loolu faw maa ko war a mën a taxawee mu leen ko jéglu bu baax a baax di ñaan yàlla na fi yàlla bàyyi ko déwén mu defaat cant gi mu fekke waat di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan ci barkeb Sëñ Abdou Karim Mbacké moom seen Fallu suñu yaakaar yàlla yàlla jëmale yëf yi kaw te mu dajeeg ngërëmal sax di siyaare waat baax kilifa yu baax yi ma fekk bëggoon na maa saafanteeg ñoom bu baax ñoom teg ñoom waaye comme maa ngi ci gox bi Maamoor dana ma indi bu soobee yàlla ma siyaaranteeg ñoom bu baax a baax waaye maa ngi fasanteeg ñëpp couleur rek jërëjëf.
سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنسمه بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والعذاب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النصور وصليا وسلما على النبي وآله مع شعاب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة شعابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها وآخر سعادتي يا ربي والتف بنا وخونا وكن لنا وحب لنا وحسن ختام ربنا وصلي على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم أدب ومسلم. yàlla na ko Seexul Xadim nangu kon su ko defee rek Cheikh Abdoulaye nga daal di joxe daal di jege ko. maa ngi nuyu nag sëñ Mbaye gi bu baax di nuyu sëñ Modou bi comme ni ko Baye Mbaye ngay defee man moom laa koy def nii dama koy jëlaat teg ko ci loxoom defalaat ko àddee borom Tuuba defaat ko tamit ci barke xasida gii ngeen ma jox xaw ma nag gan xasida gii ngeen ma jox maa ngi ko koy dagaan moom mii ma teel mooy mu teel ma ko moom mu teel ko yokk fanam ba li ma yéene ci moom ma def barke Serigne Saliou ñun maa ngi koy dagaan xasida gii ma teel di ko dagaan Serigne Saliou tamit waaw maa ngi koy dagaan bu baax kon ñu jéem ko joxaat àddee borom Tuuba rek ndax firnde ji dafa am ci ñun firnde ji benn ndax wax dëgg yàlla alxuraan moo ko def sama dënn bi man su ma demee ba mel nii rek kon moom laa ciy sant bu baax a baax muy sëñ Modou Guèye mi wax dëgg yàlla moo ma jàngal ba beqi ba bind kaamil moom moo ko def ci man xëy na ñu bëri xamuñ ko waaye nañ ko xam bis ni tey waaw kon maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral cëram bu baax a baax ci barke Nourou Darayni kon bismillah. ak sa kon gis nañ loolu ko Serigne Fall defe waaw ami téléspectateur du TGR ba tey ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Mbacke Bari concernant le cant Cheikhul Khadim ba tey maa ngi dajeeg ñaari ndaanaan yi nga xamante ni si koñ bi lañ dëkk sama ndeyjoor maa ngi ku naan Serigne Bara sama càmmooñ maa ngi ku naan Serigne Mouhamadou Fadilou Diop kon bu ko defee damay continuer si question yi rek di laaj ci lu jëm ci cant gi ndaxte nee naa la cant yomb na yombul parce que tamit nit mën nga louer ay chaise mën nga louer basse mais nit kenn du ko louer tey jii ma taxaw ak ñaari ndaanaan fas yéene la laaj ci cant gi tey kon Serigne Bara yow dama lay laaj tey jii cant gi boo ko gisee tey yow lan la def tey jii si jeune su Mbacke Bari. waaw ginnaaw moo leen nuyoo di leen sant di leen bëggee lu bëree bëri di sant Serigne Bamba Khadimu Rasul di sant Cheikh Ibrahima Fall waaw cant gi moom macha allah gars yi organisation bi jaar na yoon cant gi neex na quoi gars yi daal ni ñu ko organisé nii moom macha allah bëgg nañ ci trop di ñaan ñu fekkee ko ay cant yu bëree bëri yaa am gën a xam ñëpp ñëw jàpp si quoi di leen bëggee yéen waa TGR quoi seen taxawaay bi macha allah am na solo. ndeysaan kon bu ko defee noonu laa continuer ba tey di poser question yi Serigne Mouhamadou Fadilou Diop fi nga xamante ni fii la dëkk muy Mbacke Bari sëñ Fallou tey boo gisee tey jii ni nga xamante ni xale yi ni ñu taxawee nga xamante ni mën naa ne dañoo fait la force tey nga gis ay xale yu ndaw taxaw fii nga xamante ni mooy Mbacke Bari fas yéene liggéeyal Serigne Touba tey jii mbooloo boobu nga xamante ni xale yi def nañ ko yow lan la def tey jii. waaw sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax di gërëm TCR bu baax a baax nag di leen ndokkeel ci seen déplacement di ndokkeel waa association ànd jàppoo doon benn yëpp ndaxte ñoom ñëpp dañoo ànd xàccandoo dóorandoo bokk ndey bokk baay aussi tamit wax dëgg yàlla organisation bi tamit rafet na macha allah ku ñëw xam na ne lii du lu ndaw wax dëgg yàlla ndaxte mën nga luye baas luye ay sees comme ni nga ko waxee woon rek waaye ay nit moom kenn du leen luye waaw loolu nag seen jikko ju rafet moo tax ak yéen tamit seen taxawaay yi wax dëgg yàlla seen télé bi moom di leen ñaanal jàmm ak tawféex yokk ci kaw ca kanam rek ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan Serigne Fallou Diop ak Serigne Bara Ndaw kon question yi leer na tontu yi leer na kon dama leen di jox di daje rek parce que kanam xam naa tamit dañuy continuer ak interview parce que nee naa leen ñi ko organiser foog ñu wax parce que nee naa leen bis di tout borom lay tollool ay xale yu ndaw ñoo ko organiser kon nag ñoom ñëpp dañuy fas yéene ñëw kenn par kenn rek wax si cant gi nga xamante ni moom la ñuy defal Cheikhul Khadim nee naa la tukki géej gi moom la woon kon bu ñëwee nag dañ ko war a ndokkale même te ay jeunes lan ay xale lan mën naa ne li ñu yor bëriwul waaye tamit ñu ngi boole li ñu am ak lu ñu amul def ko si cant gi ngir mu jaar yoon kon bu ko defee damay continuer daal di woowaat yeneen ñaari élément rek ñu ñëw taxaw
jigéen Sofa